Bébé Fallou ndaanaan la waaw ñu ngi fi rek ndeysaan dafa mën a bëre xam naa ko waaye teuwfa bi noonu ndeysaan grand combat ba nekk noonu dégg naa la Thiatou Kaba ak waaw teuwfa moo nekk na leen ndeysaan mi ngi noonu waaw nee na ko félicitation bébé Fallou Mariama Sané maa ngi lay bëgg nee na caare 44 rek waaw ndeysaan ran mooy après mooy ñëw ay ran mi ngi noonu di tuus ran nag na gaaw ci tuusam bi ndax ko ndeysaan mi ngi noonu spécial ba nekk noonu spécial ba nekk noonu ndeysaan nabi ave média sama waaji maa ngi lay bëggee ah café ndeysaan man nag dama xaw a xiif xaw a boo xiifee bare doo sawar ci naan ci café mi ngi noonu spécial ba nekk noonu ari baag noonu di leen wax li règlement ngi nangu ak lim bañ ndeysaan nabi yow da te da nga far nee na ma malika rek siru moo daan non siru dañ koo daan Thiatou Wakaam moo daan siru numéro 2 arbitre bi sifflé na génn seen diggante teuwfa arrière na ba génn saako ya waa Père Mbaye Tine ngi noonu taalal loxo ba xanaa d'accordul ak moom waaye da ngay jël avertissement teuwfa ñoom ndeysaan dañoo fonk maaraay li leen di digal bilaay nabi maa la raw nabi koo bëgg na la waaye ñu ngi noonu attention Thiatou Kaba cokkaas na daw na jëli teuwfa Thiatou Kaba teuwfa nga jël attention teuwfa rëpp na Thiatou Kaba Thiatou Kaba daan na teuwfa Thiatou Kaba daan na teuwfa teuwfa na daa yàkkamti lambam teuwfa daa yàkkamti lambam ndeysaan nee na père la daa kontaan ndeysaan nee na père la ndeysaan entraîneur kenn amul seen fay entraîneur kenn mënu leen a fay ndeysaan daan na jël bu rëy moom Thiatou Kaba daan na jël bu rëy ndeysaan permettre ngi noonu ndeysaan doon jël si ki nga xam ne mooy teuwfa nag na xoolaat boppam teuwfa ni mu bëree dafa yàkkamti action am bare ñaari combat yëpp da koo ñàkk waaw moom 3 combat la def benn victoire ñaari défaite ndeysaan lamb nag moo demee noonu mais lamb des fois day métti mais Souleymane ñi ngay àndal démb boo leen woon tey du baax ndeysaan am na ñett ñu ma gis ndeysaan maa ngi seen confiance ak ne leen ndeysaan confiance bu tuwaawoon pël ndeysaan mi ngi noonu ziar bu wér a wér. waaw merci beaucoup. sant bu baax. waaw mas jàmm baax. li ma bëree mooy conseil mbër wàcc sa tànk yi toog yàgg gan gi day ñëw bu ñëw nga fekk su ko jël ko dafa ñëw pour dévier pour xeexuma parce que xam naa daal c'est la sama combat bi passé maa bëggoon a rey waa ji man maa borom dóor mu dee. ma xam lépp borom dóor mu dee moo nekk nii lépp kii moo ko def si ñun. par contre bi mooy sama deuxième
ma victoire billaay wallaay kontaan naa trop picc yi nekk yëmbal ak jàmm gën di mbëri ji noonu ñoo ma yar leen barke Serigne Bamba waa Garaaw ñu ngi may xaar barke Alaaji Fallu Mbàkke Thiatou Kaba ngi noonu moo daan léegi